yëkkati nag kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëme ci général Sambou Tine mi nga xam ne moo nekk ministère de l'intérieur te yàlla def tey jii mu jiite jotaay bi ak mboolem chef de service yi mu seqal liggéey bi mu jëm ci Màggal Tuuba bàyyiwuma kenn xëy na moo ci tuddee gouverneur de la région de Diourbel ñi nga xam ne moo doon taxaw yi ak ña ko jëkk ndax def nañ ñetti laaj yu bokkut bu njëkk bi ñu ngi ko defee ci commune Touba ci njiitalal sous-préfet bu Ndam ànd ko suñu jaarka bu ñaareel bi te Serigne Ousmane jiitu ko bu ñaareel bi itam muy CDD bi ñu defe ko Mbacké ci ndigalal préfet bu Mbacké muy ay liggéey yu yaatu yoo xam ne ñoo kan la ñaar yëpp ñu defe ko bu ñetteel bi itam yàlla def na ma teewoon ko ànd ak kilifa yu bari xam naa xaataayu jotaay bi moo tax sax ñenn ñi ñu jéggal leen yoo xam ne bu ñenn ñi teewee rek mën a yóbbaale ñu ci des ndax gis nañ ne at yëpp jotaay bi day xat ba yéen ñi nga xam ne yéen a woote liggéey bi te liggéeyu màgg gi nekk ci yéen fu nga toog wér koom kon ñu ne bu kenn nit ñëwul sax mën a yóbbaale ñëpp kon ñu ngi nuyu ñëpp ba àgg ci gouverneur de la région bi nga xam ne moo jiite région bi ba agsi ci yow mi nga xam ne yàlla def na ci dogalu suñu borom nga jiite liggéey bi ñu lay ñaanal bu baax yan bu rëy bi nga xam ne teg nañ ko ci sa loxo ngir yaakaar yàlla dimbali leen ba nga yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu ndax yàlla def na jëkkuñ laa xam ci jotaay bi waaye dama la seeraloon kenn rek moom la ñëpp xam ci yow mooy ak dalu ak jub ak dëggu te it ku fonk kër yi dindi ñaar waaye ku beral ak cër yoon bi loolu xam nañ ko bu baax kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ndam yàlla defal na ko ci liggéey bi te it misaal mu rafet la ndax misaal mu rafet bi mooy day wane ak tasaamu gi am ci biir Sénégal am na ñu ma sañoon ci Serigne Sall di ko wax na ko dañoo bëgg alxiwaar mooy dialogue islamo-chrétien ñu def ko ci biir Sénégal Serigne Sall yi beneen loolu de jàpp naa ne jëru ko ndax li tax jëru ko mooy dund nañ fi lu ëpp téeméer at te mosuñoo am benn jafe-jafe ki jëkkee jiite réewum Sénégal yàlla def na nekkutoon jullit te yaakaar naa jullit yi ñoo ko jàppale woon kon loolu misaal mu rafet la ci ne Sénégal yàlla def na fi loo xam ne defu ko ci réew yu bari dina yóbbante yow ci sa kilifa gi nga xam ne moom nga fi teewal di président de la République Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne ci dogalu suñu borom la yàlla suñu borom def mu jiite réewu Sénégal ñu koy ñaanal yàlla moom itam yaakaar ci nga xam ne réew mi am na ko ci moom suñu borom dimbali ko mooy ko kattan ba mu àggale ko ndax yàlla suñu borom moom lépp lu def rek daggan du def lu gënut te wallaahu yu'ti mulkahu man yashaa moom suñu ko defee bu baax bu ko daa firee ne daa wax ne wallaahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaabin dàqa soo tafuta fu wërsëg yaxtassu bi rahmatihi man yashaa'u dàqa jaamu yàlla yi tafuta dem wallaahu yu'ti mulkahu man yashaa'u dàqa dagu yi tafuta faroo kon ñu ngi koy ñaanal di yóbbante yooyu ci premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne ñoom ñaar du ñaari nit yàlla defe leen ndam ci mission bi nga xam ne am na yàlla gàtt saison diis la ci biir islam daa ko xam réew mi ñu toll ñëpp yaakaar rek tax ñu teg leen kon yàlla yaakaar yi bañ a tas kon jotaay bi moom duus ñu sore ci wax ji ndax ñaan la doon ak dalal leen jàmm ngir xam nañ ne dina ci seen kanam li ci des nag mooy màggal gi moom waxtaane nañ ko yoon
ñëpp itam xam nañ màggal gi ñu toll kon li ci am solo rek na ngeen si daaw waxoon naa ko fii ne leen màggalu Tuuba kat di dëkku Tuuba ndax li ñuy wax ramziyatu samani wal makaani boo nee màggal ne Tuuba kon màggal gi moom dañ ci waroon wax lépp wax nañ ko jërul biir si bu dee dëkku Tuuba nag la ma ci fàttali woon daaw moom lay waxaat kon wane na ne kese Tuuba moom luy ñëw day ñëw fekk leen fi waaye lu dem bàyyi leen fi ndax fii laa ko waxoon daaw ne leen Tuuba kat am na lu metti lu leen di bëgg a dem mooy gis nañ ne ci ni ñu natte jàpp nañ ne li ngeen di tudde équité yéen ci tubaab équité nag mooy tolloole nag tekkiwut ne fa téeméer nit dëkk fa junni nit dëkk dañ leen tolloole da ngeen natt dëkk ba na toll nga defe ko noonu Tuubaa nag gis naa ne loolu dal na leen lu métti ndax wax naa ko ba ci dem ko ñi ngi sañ ci Tuubaa boori 1885 86 ba 1992 93 assainissement benn mètre mu sol kon Tuubaa dafa mel dañ ko isolé ci biir réew mi loolu nag li ko indi ñëpp xam nañ ko ndax colonialiste yi ñoo fi nekkoon colonialiste yi bi fi nekkee itam am na bët bu ñu doon xoolee Tuubaa mooy boo xoolee ci seen rapport yi ñëpp gis nañ ko ci rapport 18 bokk na ci liñ doon wax nañ feex ba Tuubaa bañ a yokk bañ a def nii ndax bu ñu ko defee mbuur yëpp danañ tox jëm fa waaye boobu xamuñ ne yàlla suñu borom lu doon kenn mënu ci dara loolee nag lañ topp ba léegi nii rek ba ñi leen fuutu ñëpp luñ jàmbaare ku ci ne def nga la nga mën waaye def nga la nga mën itam des na lool par rapport ak fi Tuubaa war a àgg ndax tey boo xooloon tey ci Dakar mën nga ne lu ëpp ñaar fukki at boo doon xool liñ fi def ci budget boo waxee ëpp na ñaari junni milliards yooyu Tuubaa boo xooloon ñaar fukki at yëpp liñ fa def motul téeméeri milliards fukk ak juróom kon la différence dafa bari loolu la nag li mu mën a jur dafa bari waxuma sax ci wàllu bâti ndax ñun dafa am lu ñu Sëñ Tuubaa jaay kulli yi tastaxnat an ishtikaay wa kulli maa yajurru lil bukaay ñaar duma jàmbat lépp lu indi jàmbat duma ko def li ñu xam te yare ñu ko mooy ku def lu baax ñu sant ku deful lu baax itam ñu toog la seetaan waaye jàmbat moom bu suñ bi nguur gi fi nekk ak ñoo ko jëkk ak ñoo ko jëkkaat amu ci kenn koo xam ne lépp loo gis njëkkati wax ko rek dem na ba àgg foo xam ne wax nañ ko ci biir ba sonn te kenn wuyu leen si ñoo ko wax ñëpp dégg ko boo waaye dañ ciy jublu dara lu yeesu responsabilité ku ne ci sa loxo bu fekkee ña ngay waxee déggul ne faw nga leeral ba nga xam ne la nga war a wax yaa koy wax loolu képp lañ jublu waaye ñun duñ jàmbat duñu xarab kenn rawatina rek ñi weesu ku ci ne la nga ma def ko ku ci ne góorgóorlu nga def lu baax ñii fi nekk itam ñeenti weer dafa bëri gudd kon kenn mënagu leen a xarab wala nga leen di sant ndax amaguñ kàttanu mën a jëf waaye defagu itam luñ leen war a xarab ndax gis nañ ne seen yéene jëme nañ ko ci Tuubaa Tuubaa nag la suñ saa yi waxoon ne yàlla suñ borom ku jëm ci moom mu gàttandu la ku jëm ko Sëñ Tuubaa gàttandu képp la ñu mën a def te gis nañ ne bi ngeen tolloo ba léegi nii seen yitte li ci ëpp jëm ngeen ko fa kon foofu moom amul dara lu ñu leen di war a soññi li ci mat a dolli wax ba wute rek mooy fi ma tàmbaloon mooy politique bi nga xam ne tubaab yi da ko fee bàyyi woon nga xam ne ndax daa am lu ñuy wax démocratie ak laïcité démocratie tekkiwul ne lu la neex wax ndax loolu mi ngi bëgg yàq lu bari laïcité it mastaa ko fi wax ca yàgg na boobu président Abdoulaye moo fi ne laïcité itam wàññiwul dara ndax moo jig na réew mi waaye yàqul dara
waaye nag laïcité nag tekkiwul ne dañu tolloo rek ñëpp mooy ku ci ne lay sëb cëri jox ko loolu tubaab yoo ko fi jëmbat ba ñu leen ci wuutu ñëpp kenn ku ci ne jàpp nga ne leneen loo def rek xëy na dana yàq waaye loolu ak gën a defar lay def kon loolu nag jàpp naa ne yéen ñi nga xam ne da ngeen fee ñëw te dégg naa Cheikh Mouhamadou Mountakha seeral leen ne leen ñoom dañoo leen gisee ay jullit lañ te ay watani yoonal ñu watani mooy nationaliste bi kon nag jàpp naa ne bu fekkente ne ñëw ngeen ngir wax ne da ngeen di soppi doxin bi amul ci réew mi bokk na ci li ci jëkk mooy fu ci ne ngeen natt ko te loolu nattal ngeen ko suuf ANSD xayma na ko ba wax ne Touba mooy dëkk bi ëpp popularité Sénégal te boo xooloon Touba ba mu jeex la fa manqué daa bëri boo xooloon université Dakar képp li ñuy fay étudiants yi bourse yi ak lañ fay def ak ñëpp du ko def Touba amut école publique amut établissement public amut fonctionnaire amut dara ay commerçant fa nekk ci moodu kon Touba bu ngeen doon xool di natt te ñoom ñi ngi contribuer lu bëri ndax waxuma la impôts yi ñu fay sax waaye taxe indirecte yi ñoo ci ëpp ndax ñoo ëpp lu ñu consommé kon loolu itam jàpp naa ne bu ngeen di xool rek bokk na ci li ngeen war a gën a xool assainissement bi tey boo xooloon Touba lañ fa def la muy bari mënu sax 10% suuf saa ngi bëgg a yàqu barab bi ñu war a defee cérémonie officielle ci biir kër Sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñàkk na fa daanaka lu ma téeméeri million ci diggante boo xam ne motul 1000 mètres carrés kon xam ngeen ne te loolu ma ngi bëgg a def dëkk bi man ñi di wax yooyu ñetti kër yi ma sës yëpp nab bi dugg na fa ba daanaka boo yeexee bu leen yàlla dimbali balaa ma ñaar ak ñu génn comme liggéey bu rëy moo leen fay xaar kon loolu itam seen yitte weesu ndox mu génne ci dëkk bi te ndox mi itam ñi defaree itam ndax man am naa ci yaakaar naa dama ci xam ñu ngi bëgg a bari ndax loo xam ne bu weesoo 600 millions yal ci suñu saa yu njëkk def lu ci ne luñ ca tàmbali da xam naa ko ba mu accès la ma ci dul xam nag mooy entreprise bi ak nam demee loolu mosuma ko jéem a xam sax loolu sax muy état bu doxee noonu état mooy wuti appel de fonds mooy wuti entreprise am mosuñ ngeen a boole kenn lu weesu def nañ la ñuy def ba noppi ñëw nañu lii lañ si war a def te loolu duñ ko soppi ba dëgg ndax loolu suñu yoon ñëw ji kon loolu lu mat a bàyyi xam naa ndoxum nab bi suuf si mi ngi avancement bu métti rek ji gis ngeen ko fu mu tawee dëkk bépp sax kenn amu fa jaar man mii may xëyee sama kër fu ma jaaraat door ma la jaar si te loolu daanaka moo daj yëpp kon loolu bokk na ci li nga xam ne bu fekkee lu ñuy jubbanti nga bokk na ci li ñu war a gën a jubbanti mooy xam ne dëkk ba nag toll bari na boobu ay fonctionnaire amu fa te loolu lépp boo xoolee li nga xam ne war na état bi ñu war ko faa def te defaguñ ko fa ci état yi aussi yëpp nag laa wax kon boobaa buñ ko dee rectifié lu bari la war a ko ndax bu ngeen ko defut kat bu ngeen fàttalikoo ci mu jóg am naa wax ne banlieue bi nekkoon na problème bu rëy ndax boo dañ doon investir biir Dakar bàyyi ko ba mujj xam ne buñ ko gëstoo bomb li doon Touba nag taw feex ñi leen jàll defal ak seenu gëm Sëñ Touba ak seenu mën a mun ni ngeen jaaree nekkoon saa su xëyee manifestation yu du jeex ngeen fay gis ndax nit koo xam ne am jàngaluñ ko formé ko amul yaakaar kooku loolu mën na ko def kon nag loolu yitte la war a joon ju rëy joo xam ne du luy mën a gaaw waaye nañ ko def programme bu wër boo xam ne danañ xam ne lii bu demee waxtu sangam ndax liggéey bi état bi yàlla xam nañ fi ngeen fekk réew mi moo tax néew ci leen soñ ci dara waaye liñ ci jublu nag mooy comme yéen ngi jëm ci beneen lombaat ngeen bàyyi ko xel ba xam ne lii yitte dëkk bi la tëli bi boo ko seetloo tëli bu ñu fa def ren balaa déew bu yàqu loolu nag baaxoo nii bàyyi ñu fi toog ñoo xam ne seen kër moto pompe lañ fa fi nga ndox mu bëri génn ñëw ay force vitesse néew na fa am na ñoo xam ne duñ toll ñaari fan ci biir loolu nag ñu yokk par at fi mu toll nii daanaka àggale ci sës na ci jumaa ji daaw bi ñu defee itti ci sondage ci biir jumaa ji
ndox mi bala ngaa mat jot ay ndox mi asi xam nga kon loolu mbir la moo xam ne faaw yéen ñi nga xam ne loolu ci seen loxo la nekk ngeen bàyyi ko xel ngir li ci am ba mu mën a àgg daanaka foofu day jëlee kàddu yi. ndaje bi ñu fi amoon na tey ñu ngi dañu bëggoon waxtaan ak service état bi ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale comité d'organisation Magal Touba bi bu ren xam nga saa yu ñuy waaj xew bu rëy comme Magal bi day am ay waxtaan yu ñuy sumb d'abord au niveau local ak CLD, ensuite au niveau départemental ak CDD, après ñu teg ci CRD comité régional de développement ñoom ñëpp ñu dajee ci ginnaaw ci niveau gouvernance bu ñu arrêté foofu ay décision ñu soog a ñëw fii Dakar au niveau du ministère ñu def lu ñuy wax réunion nationale. Réunion bi njëriñam mooy taxawaay bi ñu war a taxaw pour jublu ci magal bi décision yi li comité d'organisation bi laajte service yëpp ku ci nekk dina seet lan la war a def ba jàppale leen ba nga xam ne magal bi dinañ ci dem ak jàmm génn ci ak jàmm ba nga xam ne vraiment lépp li nga xam ne état bi engagé na pour def ko ñu éclairer ko waxtaan ci tënk ko et puis surveiller exécution bi vraiment loolu lañ fi tase woon tey ça s'est très bien passé waxtaan nañu tënk nañu ay décision joxe na ay ndigal pour que au niveau local déjà gouverneur bi suivre très bien avec beaucoup de minutie les décisions qui ont été arrêtées ici de sorte que vraiment ñu am magal bu mucc ay ren bu ñu examiner bi ñu suñu waxtaan daal bu ñu mënee tënk difficulté yi gën a tar ñaari pàcc la d'abord ndox mi parce que xam nga Touba dafa am mbënd ak Touba day manqué ndox parce que nit ñi ñuy ñëwee ndox dañuy bari ba nga xam ne jox ñëpp ndox bu doy day jafe waaye vraiment jël nañu ay engagement yu fort ba nga xam ne nañ def le maximum pour que buy ndox naree sax manqué du bari déjà sapeurs-pompiers yi jël nañu ay engagement pour indi ay citernes supplémentaires eaux et forêts pareil yaakaar na daal côté ndox bu ñuy naan du poser benn problème léegi côté mbënd bi aussi bu ngeen seetloo première pluie taw yi jëkk a ñëw xawoon nañu sonal tuuti mais boobook léegi ak pompe yi ñuy installé foofu vraiment situation bi am na tane na bu baax a baax am nañu yaakaar ne daal du ñu am difficulté yu bari foofu voilà loolu la yaakaar ne vraiment mën nañ ko retenir ci difficulté des na benn mooy kaaraange nit ñi là aussi muy police muy gendarmerie dañ yokk seen lim ba nga xam ne dañ fa taxaw askan wi bu baax a baax ba nga xam ne difficulté daal du bari ci wàll woowu des na aussi affaire circulation sécurité routière ñuy ñaaxaat askan wi borom oto yi ñu moytu ñu daw ndànk et puis respecter quand même les règles de circulation les règles de prudence ba nga xam ne accident yi vraiment dina wàññeeku bu baax a baax yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant